مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. man la Hadj Mor Talla Ndiaye bu Ndiayène Farba di nuyu waa Farba yëpp di leen baal àq di leen baal àq dañ daan ñëw si beneen kenn bi nga xam moo des kër sunu maam Amadou Atta Kane ndax xam ngeen ne dugaloon nañ njëkkee si sunu kër maam Amar Wuli dafa sama turandoo Amar Kuma Ndiaye ñu jógee fa dem si kër sunu maam Njaga Fatim Silla jël fa sunu baay Amarante Ndiaye ñu jógee fa demaat ci beneen ñetteel keno bi ci sunu kër maam Mourou Fatim Silla ñu dugal fa sunu baay Samba Batoor desaat fa dugal fa sunu baay Alaaji Soosa Ndiaye yal na yàlla yërëbee ñun ñëpp maa ngi Farba yëpp mu desoon nag si ñeenti keno yi keno bi nga xamante mooy kër sunu maam Ñang Wuli ñu tànn fa nag sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel mu nekkoon kilifa gu mag koo xamante ni Jolof ñam fa jàngal bokk nañu yaakaar si ñaraw si Jolof de ak feneen xam naa bu ñu déglee Xalifa Ndiaye gës yi mu si def ñu déglu témoignage yu sunu nijaay sunu mag Alaaji Saliou Ndiaye bu Kaolack ñu déglu témoignage yu xam naa ne professeur Assane Sylla aussi dana ñëw dugg si biir li nga xamante ni jëlee na ko si baayam nga xam ne sunu nijaay Ngagne Sylla kooku moo ko jàngal ak li ñu jëlee si yenn témoignage yi ñu jëlee Tiwaawoon xalifa taataan ko loolu lépp yaakaar naa bu ñu paree dañ xam ne kan moo doon la mooy dimension sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel. ku mbokki Farba man maam Khoudia Ndiaye maa dellusiwaat rek di leen nuyu di ñëw tey nag di présenter kenn koo xam ne ci ñun la bokk muy suñu maam Cheikh Ndiaye bu Bulel suñu maam Cheikh Ndiaye bu Bulel nag nekkoon na borom xam-xam nit ku yàlla mayoon ci wàllu xam-xam la ndax Jolof kànfoor yu bari jaar nañ ci moom. suñu maam Cheikh Ndiaye bu Bulel nag mooy waajuru suñu papa Khalifa Ndiaye ak oustaz Ahmed Dame Ndiaye bu nekk 2STV suñu maam Cheikh Ndiaye suñu maam Dame Mbàcc moo ko jur maam Dame Mbàcc nag am na ñu mbokk ak ndey ak baay muy maam Awa Mbàcc ak suñu maam Njaga Mbàcc ak suñu maam Ibra Mbàcc ñooñu ñook maam Amadou Atta mi jur waajuru Pamotala ñoo bokk baay mu ngi bokk ak baay maam Amadou Atta maam Mor Ndiaye ak maam Awa Ndiaye maam Mor Ndiaye nag mooy waajuru maam Awa Maram ak maam Mor Maram ak maam Mamour Ndiaye ak maam Ibra Maram ñooñu ñooy maamu Masila Ami Ndiaye bi nekk ci Farba ak imam Babacar Sylla ak tonton Assane Sylla Awa Mbàcc mi nga xam ne nag moom daa Mbàcc ñoo bokk ndey ak baay moo jur suñu maam Ibra Awa moo jur suñu maam Mor Awa Ndiaye moo jur suñu maam Njaga Awa Ndiaye ak suñu maam buñ doon wax Njoosi Ndiaye maam Awa Mbàcc mi moo leen jur maam Ibra Awa moomu nag nga xam ne maam Awa Mbàcc moo ko jur mooy waajuru suñu baay Mansour Ndiaye bu Mbuur di mooy maam yi ñoom Awa Mansour Awa Mbàcc moomu moo jur suñu maam Njaga Awa nag moo jur suñu papa Aliou Ndiaye bu Ndiayeen xaali suñu papa Daouda Ndiaye ak suñu bàjjan Fama Ndiaye yaay maam Abdoulaye Kor waaw bu ñu paree ñu ñëwaat ci Njaga Mbàcc moom mooy maamu Awa Bousso xam naa ñi ko xamut mooy soxna wu daam ak Astu Ndiaye mooy soxna wu maam Moussa Ndiaye bi génn àdduna daaw di yaayu tonton Bass chef de cabinet ñooñu ñanguli nag mooy waajuru ñoom ñëpp mooy waajuru daam Mbàcc ak sama ñoom maam Amadou Atta Ndiaye kon nag noonu la sëñ Cheikh Ndiaye Bulel bokkee Farba suñu Ndiaye Bulel maam Ñang Wuli mooy waajuram moom moo leen boole ci Ndiayeen Farba moom daal ci Ñang Wuli ci waa kër Ñang Wuli la bokk
looloo ko dugal Ndiayène Farba. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله mbokki Aar Farba man la Khalifa Ndiaye mu Serigne Cheikhou Ndiaye Boulel mu maam Dame Bàcc Ndiaye mu maam Ñang Wuli maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalu àq di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak salaam di ko ñaan mu defal ñu suturas àddina ak suturas àllaaxira maa ngi nuyu ñëpp di ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy El Hadji Mor Talla Ndiaye di président Farba soo ko nuyoo rek nuyu nga ñëpp teg ci secrétaire am général am Demba Aram Ndiaye ñoom ñëpp ma teg sama nuyoo ci seen loxo njiital ma ko waa Farba yëpp di leen sant di leen gërëm tey jii nag ñu am thème boo xam ne mooy waxtaan ci Serigne Cheikhou Ndiaye bu Boulel xam naa ne waxtaan du yomb ndax wax ci sa bopp wala wax ci sa baay du doon loo xam ne dafay yomb waaye incha allah ñu jëm cee def lu ñu mën rek xam naa ne dinaa tënk tàmbalee ci kan mooy Cheikhou Ndiaye ak ñenn ñi waajuram. Cheikhou Omar Ndiaye la tuddoon El Hadji Omar Foutiyou lañ ko tuddee waajuram doon maam Dame Bàcc Ndiaye Dame Bàcc Ndiaye Ñang Wuli jur ko maam Dame Bàcc Ndiaye ñu ngi ko denc dëkk bu ñuy wax Chérif Lo ci wetu Tiwaawan dafa feebaroon nekk Jolof feebar am mbokkam di magam di doomi baayam nekkoon Chérif Lo mu ñëw fekk si ko Chérif Lo pour di fa faju far yàlla jël fa bakkanam dafa yàlla jëlee bakkanam ñu denc ko fa booba bam Xadija soxnaam la nekkaloon Chérif Lo ak sama baay Cheikhou Ndiaye bi mu gaañoo moom Alaaji Malick ba mu ñëwee ci dëj ba muy dellu ci la togg Cheikhou Ndiaye ci fas wa indaale ko Tiwaawan kooku may wajuru góoru Cheikhou Ndiaye wajuram bu jigéen Khadija Si la tuddoon Khadija Si wajuram bu jigéen tuddoon Joosi Seck wajuram bu góor tuddoon Amadou Si maam Amadou Si mii ak Ousmane Si mi jur Seydi El Hadji Malick ak maam Bassine Si ñoo bokk ndey ak baay maam Amadou Si mii Demba Bunna moo ko jur ci Siin maam Dame Bàcc Ndiaye dafa demoon Siin jël fa soxna sant Si tudd Xadija Si muy wajuru Cheikhou Ndiaye wu jigéen kon Cheikhou Ndiaye moom mi ngi ganee àdduna Jolof waaye daal xam naa ne ba muy mata dal jàng la ko maam Alaaji Malick jëli Chérif Lo indi ko Tiwaawan jëm ñëwee Tiwaawan mu taxaw ci njàngam lenn li mu jàngal ko yi ci des mu koy wutal ay téere di ko yebal ci ay sëriñ bi nekk ci Sénégal muy dem di jàngi yàlla dafit fu mu dem ba jàng su jàngee ba téere ba jeex sëriñ ba bindalaat ko ab leetar na ko delluwaatal ci seen nijaay su dellu siwaatee Tiwaawan maam Alaaji Malick toog bañ julli gee ba pare mu woo ko mu ñëw mu natt ko ci lam doon jàng xool ndax xam na ko wala dégg na ko kon xale Cheikhou Ndiaye daal lim jàng lu ci bari am na ci loo xam ne ma Alaaji Malick moo ko jàngal waaye am na ci loo xam ne tamit yeneen sëriñ ñoo ko jàngal ci biir Sénégal. Baye Cheikhou Ndiaye ñeenti jigéen la amoon yu mbokkal ndey moom rek moo doon góor ci néegum ndeyam Fat Dab Ndiaye moo doon taaw maama Khadija Si ak maam Dame Bàcc Ndiaye ñu teg ca ku ñuy wax Roqaye Ndiaye Roqaye Ndiaye mooy maami Mansour Ñang ak Mbay Ñang mi nekkoon Thiès bàjjan Fat Dam Ndiaye moo jur Xadi Seer mi nekkoon Tiwaawan ak
maam Ousmane Sy bi nekkoon Tiwaawan ak ku ñuy wax Lamine Seck ñu Tiwaawan lañ dëkkoon kon bàjjan Fat Dame Ndiaye mooy taaw bi bàjjan Roqee Ndiaye tegu ci ba bàyyi seexu tegu ci Mati Demba tegoon ci am na ku ñu doon wax Mati Silla Ndiaye tegu ci Mati Silla Ndiaye ku ñuy wax Joosi Ndiaye tegu ci Joosi Ndiaye moom borom këram mi ngi nekkoon Saalum bàjjen Joosi daal ñeenti jigéen yooyu la Seexu Ndiaye amoon moom rek moo ci doon góor ñoom ñëpp nag Tiwaawan lañ nekkoon ndax yàlla dafa def bi bàyyi Seexu bàyyam gaañoo maam Dàmbàcc Ndiaye mu ñëw Tiwaawan maam Xadija Si moom it dafa ñëw Tiwaawan fekk si maam Alaaji Malick muy doome bàyyam maam Alaaji Malick nekk ak moom bi nga xamee ne maam Alaaji Malick kër gi mu njëkk a dëkk ci Tiwaawan kër gi xawoon na sori zaawiya bi mu wax mag ñi dane daal dama bëggee wutal ma fu gën a jege zaawiya bi ndax nawet beeg yooyu taw bi dem ci jàkka ji day xaw a jafe ma bëggoon fa gën a jege zaawiya bi ci lañ ko wutal këram ki nga xam ne actuellement moom moo jàkkaarloo ak zaawiya moom Alaaji Malick kër gëm njëkkoon a am nag ba muy dem mu def ko ñetti pàcc benn ba mu jox ko ñu sant Wele mooy néegum ndeyam bi maam Fa Wade Wele ñu sant Wele bi ci pàcc bi ci digg bi nga xam ne fa la néegam bu nekkoon mu jox ko sama maam Xadija Si beneen pàcc bi ci des féete penku bi mu jox ko waa kër maam Abdou Boli Fall yi wala waa kër maam wala maam Seybatu Fall kon foofu la moo doon këru maam Xadija wala bàyyi ñu Seexu nekkoon ak i jigéenam bàyyi Seex di jàng bàyyi Seexu masul da daan réer toujours moom Alaaji Malick man bi ma nekkee xale bu ndaw maa ngi ko fàttali ko ba saa dem Tiwaawan te see génn góor gu mag mu ne ma at ma sa bàyyi demee te xamuñu fu mu nekk sama bàyyi la Alaaji Malick yónni woon pour mu wër ko ci Sénégal lu bari daraan dem rek duñu xam fu mu dem ba mu yàgg ci ba soxnaam si nga xam ne moom la njëkk a yor mu bokk ak Baye Mor Awa bu Thiès ak Baye Ibra Ndiaye bu Thiès ndey ak Baye kooku la Baye Seexu moom la jox ne moom la Baye Seexu njëkk takk waaye bi mu ko jëlee dem lu yàgg kenn xam fu mu nekk ca la maam Alaaji Malick dindi sëy boobu Baye Seexu ku amoon jom la ku nangoon a jàng la ku bëgg jàng topp Sénégal rek nag dëkk bu mu nekk ay at wala ñaari at yor fay taalibeem tuxu demati beneen di wër ba def lu mat ñeen fukki sanc yoo xam ne Baye Seexu Ndiaye sanc na ko sanc bi ci mujj mooy Bulel ci biir dëkk Bulel bi fukki at dong la fa def daal di génn àddina Baye Seexu ku fonkoon Seydi Hadji Malick liggéeyal ko lu bare ci tuy tool jak saaw wala faas kële ba ko ma Alaaji Malick di gor Baye Seexu ña ko gor ca la bokkoon njabootu Seydi Hadji Malick yëpp góor ak jigéen bëgg ko lool fu mu masa di nekk dëkk ci Sénégal njabootu moom Alaaji Malick dem nañ ko fekki ko fa El Hadji Habib Sy ku taxawoon Baye Seexu la ku taxawoon lool dinaay wax Lamine Mbaye ca ginnaaw surtout Baye Seexu la mu ne ko sa baay daa ne ko sama xarit fu mu nekk fekk naa ko fa njabootu ko jigéen gi soxna Roqee Malick soxna Umu Malick bàjjen Nafisatu ñoom ñëpp dañoo bëggoon Baye Seexu lool ndax moo doon seen doomi bàjjen ñu bëgg ko lool fonk ko lool at ya ca ginnaaw sëñ Abdou Aziz al ibnu ba demoon seeti ko mu ne ma ñett niñ bëggi woon sëñ Babacar ci Sénégal kenn dabu leen mu ne ma sa baay ak góor gu ñuy wax Njaga Njaay dëkkoon Ngumba Gewul ñetteel ba nag moom laa fàtte nu mu tudd waaye Baye Seexu heure bu daan ñëw Tiwaawan sëñ Babacar day tëjoog moom ku sësoon sëñ Babacar la ku bëggoon sëñ Babacar la sëñ Babacar bëgg ko lool Baye Seexu masala yamaleeg sëñ Babacar kenn amoon na doom tudde ko sëñ Babacar mu génn àddina man mi bi ma juddoo fekk na sëñ Babacar génn àddina lu xaw ay at waaye mu daal may duppewaat sëñ Babacar loolu rek pour feddali cofeelam
ak kóllëreem ci Sëñ Babacar. Baye Cheikhou Ndiaye entre 1885 ba 1980 ba 1890 ci la war a gane àddina moom mi ngi génn àddina 1963 léegi nag moom bi muy génn àddina booba bàyyi na ñeenti soxna bàyyi na soxna Awa Kebe moo jur Fat Sey Ndiaye ak Nafi Ndiaye Fat Sey Ndiaye bi muy judd boobu Baye Cheikhou dafa dem te xamuñu fu mu nekk ba maam Alaaji Malick moo joxe xarum tudd mi ne tamit suñ demee nañ ko tudd soxna Fat Si mi nga xam ne moom mooy taaw néegu ndeyam Alaaji Abdou Aziz Si ñoom soxna Fat Si tay ba ñang la doon sëy boobu bàjjan Awa Kebe mi ngi woon tay ba ñang mu amaatoon beneen soxna bu ñu tudd soxna Roqaye Gaye soxna Roqaye Gaye moo jur soxna Seynabou Ndiaye di nekk Fass Mbao moo jur soxna Ayda Ndiaye bi nekkoon Tivaouane te gaañu depuis 2011 moo jur tamit Oustaz Dame Ndiaye mi nga xam ne suñu maam Dame Bàcc Ndiaye lañ ko tudde teg ci ku ñuy wax Ndey Xadi Ndiaye mi ngi dëkk Thiès Ndey Xadi Ndiaye suñu maam Xadi Jee Si mi jur Cheikhou Ndiaye lañ ko tudde mu tegoon ci sama waajur wu jigéen mu tudd Maam Basine Ndiaye nag baayam Youssoufa Ndiaye mi ko jur ak sama baay Cheikhou Ndiaye seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay ndax Basine Si moo jur Xaalimoor Basine bi nekkoon Jolof Xaalimoor Basine jur Youssoufa Ndiaye Basine Si càmmiñam di moom Amadou Si jur Xadija Si jur Cheikhou Ndiaye kon te maam Basine Si ak maam Amadou Si ak maam Ousmane Si bi Seydou Hadj Malick ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay man sama waajur wu jigéen maam Basine Ndiaye bi sama baay di génn àddina booba am na sama baay benn mag sama mag bu jigéen ku ñuy wax Awa Ndiaye ñu gën ko xamee ci Awa Kebe mu nga Tiwaawan ma dëkk ci sama kër yaay ga nekk Tiwaawan man mi ma tegu ci ñu tudde ma Sëñ Babacar amoon naa tamit benn rakk bu jigéen bu tuddoon Maam Mati sama baay mi ngi ko tudde woon tantam ji bokk ak yaayam ndey ak baay te nekkoon Gosaas Maam Mati Demba Si maam Alaaji Malick moo ko yóbbu woon te këram ga nekk ci Gosaas dëkkal ko fa sama bàjjan Nafi mi nga xam ne moo tegoon sama papa doon soxna sama papa benn doom la amoon bu góor ak sama papa ñu tudde woon comme ñu doon ko wax maam góor moom maam Amadou Si mu jur maam Xadija Si lañ ko tudde woon waaye moom bi mu nekkee xale la gaañu moo ak sama rakk ji toppante moom maam Mati kon yooyu doom moom la Cheikhou Ndiaye bàyyi ñu génn àdduna Cheikhou Ndiaye di wax ci Cheikhou Ndiaye rek Cheikhou Ndiaye moom ab sëriñ la woon yoroon daara di jàngale yori tool di bay mosula bëgg dëkk ci taax ci àll ba toujours la daan dëkk yori taalibeem sori dëkk bi yori taalibeem yoru toolam yor daaraam comme ni ko mag ñu bari daan defee ni ko Seydi Hadji Malick daan defee ñëpp di ko defee mu yaroo ci mooy jàng nangoo jàng toog di jàngale yor say tool di lekk lu dagan xam-xam bi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala wàcce ci muy diine islam ji nga jàngal ko ay nit ba soo fi jógee ñooñu jàngalaat ñu bëree bëri Cheikhou Ndiaye ku bëggoon daara la ñu jot a jaar ci daaraam dina am ñu ma ci lim rek waaye doon ñëpp am na ku ñuy wax Alaaji Silla moom mi nga Jolof ba léegi di dund yàlla na yàlla yokk fanam am na ku ñu naan wax Ibrahima Silla Jolof ñoom it ay Jolof la ñoon ndax Baye Cheikhou fu ma sa nekk rek Jolof day ñëw fekk si koo jàng si ci moom am na ku ñu daan wax Nganji Silla am na ku ñu daan wax it Abdou Ndiaye moo doon càmmiñul Maymuna Ndiaye Jolof Maymuna Ndiaye mi Baye Cheikhou dencoon na ko am na tamit ku ñu daan wax Lamine Mbeng am na ku ñu daan wax Ibra Mbeng am na ku ñu daan wax Arona Mbeng am na ku ñu daan wax it Baba Roqaya Mbeng am na ku ñaan wax Abdul Qadir Ñang jóge Mbula am na ku ñaan wax Cheikh Jaw am na ku ñaan wax Mor Jaw am na ku ñaan wax Amsata Fall mooy doomi Sëriñ Saybatu Fall mi ngeen dégg ñu nekkoon Tiwaawan
di borom xam-xam mag bu nekk Tiwaawan soxna am Sada Fall mi ci bàyyi seexoo nekkoon yàgg na ko lool. am na kuñ daan wax Ngañ Jóob ko Kajoor la jóge woon. am na kuñ daan wax nañ ne Baye Soose Njaay tamit jàng na ci Baye Seexu ak Njaga Njaay moom it jàng na ci Baye Seexu. am nañ ku ñuy wax it Alioune Njaay Alaaji Alioune Njaay bu Kuyaande doon bàyyi la ci Baye Seexu jàngal na ko. Baye Ibra Njaay bu Mbuur wala Ibra Awa yàgg na ci Baye Seexu jàngal na ko. am na ko ñaan wax tamit Demba Njaay Baye Demba Njaay bi dëkkoon Kër Moor moom nee na Baye Seexu moo njëkk a teg àlluwa ci ay poojam. am nañ ko ñaan wax Saalihu Samb wala Saalihu Samb mu dëkkoon Siin. am na ko ñaan wax sëriñ Abdou Samb mu jógoon Njàmbur jàng ci moom ba léegi sëriñ Abdou Samb mii ak njabootam ñoo des ci kër Baye Seexu ga nekk Bulel ndax dafa jëloon koo xam ne doomi jiit lee Baye Seexu la te mu bokk ak Oustaz Dame Ndiaye ndey kooku moo doon soxna sëriñ Abdou Samb njabootam ñoo nekk ci kër ga ba léegi Bulel. am na tamit ci taalibe yi ku ñaan wax Baaba Jaw am na ku ñaan wax Daam Jaw am na ku ñaan wax sëriñ Alioune Jaw am na tamit ku ñuy wax sëriñ Moussa Mbay am na ku ñaan wax Amadou Faati Njaay dëkkoon Génginaw am na ku ñaan wax Alaaji Dem imam am na ku ñaan wax Ballo am na ku ñaan wax sëriñ Njaay ñu nekk Saalum am na ku ñaan wax Biraan Si Tiwaawoon la jóge woon am na kuñ daan wax Abib Njigéen am na kuñ daan wax Muusa Nganu Géey am na kuñ daan wax it Abdunkuy Njaay am na kuñ daan wax it Muusa Njaay ak maam Ousmane Si bu Tiwaawan ak Alioune Si Ousmane Si jarbaato Baye Seexu dëkkoon Tiwaawan ak Aliou Si ak Mor Si doon sët ci Baye Seexu ñoom ñëpp jaar na ci Baye Seex ak ku ñuy wax Oustaz Modou Ka nekkoon Thiès wala mu dëkk fële ci boori Gambie ñii daal ñooy lenn ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daaraay Baye Seexu ak Serigne Saliou Ndiaye dama ko fàtte Serigne Saliou Ndiaye bu Kaolack jaar na ci daaraay Baye Seexu ñii daal ñenn la ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daaraay Baye Seexu. xam nga Seydi El Hadji Malick daf daan jàngale di yar waaye nag yar bi daf ko joxoon yitte ju rëy ba tax xam-xamam Maam Maodo yaatu na yaatuwaay boo xam ne neexul a tënk ba ñim jàngal tamit ñu ëpp ci ñoom xam-xam boobu def na ko ci ñoom xam-xamu zahir waaye xam-xamu baatin Maam Maodo ci ñoom yaral boppam xam-xamu baatin daf daan bañ ñu koy di jariñoo surtout yenn xam-xam da daan bañ ñu koy wane ndax wane gi nit ñi di ko gis wala dara day mujj indi ak bokkaale mën naa dem sax ba ki koy wane dem ba yëg boppam te yëg sa bopp ci islam bëgg ko ndax dangay ma dem ba bëgg yaakaar ne yow da nga wuutee ak ñeneen te loolu ab jullit war di am yëg-yëg bu mel noonu. dafa am sama benn doomu bajjan mi ngi Tiwaawoon ci ne lu ba tey am na lu ba téeméeri at yu tegal dañuy waxtaan moom nekkoon na ci Baye Seexu mu ne ma bis dafa ànd ak Baye Seexu ñu dugg ci toolu ñàmbi gi mu ne ko nijaay ndax ma buddi ñàmbi gi mu ne ko déedéet bul buddi boobu ndax boobu ñetti ren la am te ñaari dañoo nëb buddil bee am na juróom-benn nee na ma buddi bi nga xam ne mu am juróom-benn mu nekk juróom-benn nee na ba ma demee yàgg ma ne may naa delluwaatal buddiwaat ga moo xam ne ma ñetti ren la am ñaari dañoo nëb nee na ma ñëwaat buddi ko gis effectivement ne ñaari ren ya dañoo nëb benn bopp moo baax. nee na bisit ma toog ak moom ci ron garab ñu toog ba mu yàgg
mu ne ma garab gii ndax xam nga ñaata xoba ci nekk ma ne ko déedéet nee na mu ne ko xaw ma ñaata million xob moo nekk ci kaw garab gi nee na ma daal koy laaj ne ko waa nijaay noo def ba xam loolu mu ne ko su moom Seydil Hadji Malick moo ma ko jàngal ba ma nekkee gone tamit sama benn doomu bàjjan bu ma bokkaloon dëkk ci kër daf daan faral di ma tagg booba xale laa bu ndaw di ma tagg ak di nettali am bis mu may nettali mu ne ma borom xam-xam dafa ñëw ci sa baay ku amoon xam-xam la bi ñu ñëwee mag sa baay ñi werante ci xam-xam nekk ci xam-xam am yàgg góor gi jékki-jékki gis sa baay nekk ci kaw sàkke bi nee na mu demaat ba mu yàgg mu gisaat sa baay nekk ci kaw puju néeg ñax ba maanaam kaw néegu ñax ba maanaam mag ñi amoon ay xam-xam kooku nag tekki na ma sama Alaaji Maalik ñim jàngal ñëpp ay ilmul falak ak yooyu xamoon nañ ko waaye daanaka sa baay ak sëñ Adi Touré ñoom rek ñoo ko ci daan utili ñoom rek ñoo ko ci daan jëriñoo bàyyi seexoon am na yeneen jaar yu bari yu mu jaar même demee siin moo ko séeréer soosu am na fu bari fu mu jaar ak yoon tuubal fa ay li mu tuubal ci ay séeréer bàyyi seexoon li mu tuubal ci ay séeréer kenn xamul nu mu toll nekk ci seen biir rek seen biir yàgg fa ñoo jox ko cër maanaam li ma bëgg a foofu rek mooy xam-xama baatin daal amoon na ko moom it waaye nag ci yarub Seydi Hadji Malick xam-xama baatin soo ko amet doo ko fësal doo ko wane doo koy jariñoo ndax ragal la mën a indi ci safaan asalaamaaleykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته suñ mbokk yi waa Parba ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal mel ni ki ñuy waxtaane tey nag xam naa dana neex waxtaan dana naqaree waxtaan ndax booy waxtaane koo fekkewul jamonoom te mu def lu bari loo fekkewul dana naqaree waxtaan waaye nag dana neex waxtaan ndax ñi fekkee woon jamono ñun fekkee nañoo moom bokk nañoo moom jamono daanaka suñu temps yëpp waaye nag histoire boo ko tënkee ci histoire rek dina neex wax muy koo xam ne nii nag wax dëgg yàlla askan wi mu fekk da leen a sagal askan wi mu fekk daf leen a sagal dana gudd histoire la yu bari yoo xam ne nii wax dëgg yàlla du xëcc audio waaye gannaaw ba nga xam ne nuyu na leen ci turu ñi ne ci buntu ëtt Parba tabaarakallaahu xaw ma ku joxe xalaat bi waaye rafet na lool bokk na ci kóllëre nee nan wa man araxa waliyan ka annama ahyaahu nee na ku taarixal wali mi ngi mel ni danga koo dekkalaat danga ko dundalaat wax dëgg yàlla maanaa bi rek day nu sëkk ci waxin bi noonu kon dañ def ubbee rek benn iftita ñu ñëw nag ci bala audio yee diis yéeg ci lu ko yàlla defal ak may gum ko may ci wàllu tawfiix ndajeeg nitu yàlla ndajeeg Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu sama papa mi ngi may nettali histoire am nee na teel mokkal alxuraan la nag lii nettali naa ko benn wee sax suñu papa Oustaz Dame man moom bay ji laa topp
ci njàmbaar ak seen seexu te booba duggugul sax ci loxo Seydi Hadji Malick parce que am na ku fi doon wax yaay borom jamono maanaam lim gënoon a bañ moom injustice néewal nit doole ku amoon tawhid la nag ku bañoon bidaa la ku bañoon ku néewal doole nit la waaye ku fonkoon social la bëggoon na nit ñi dimbalante ku dëgg woon waaye ku amoon fit ku jàmbaar bokk na ci jàmbaaram wax dëgg yàlla ku gëmub sëriñam daal di ne moom mooy borom jamono waaye bi mu ko déggee parce que baat boobu dafa am kooku moom mooy yàlla subhanahu wa taala def na leen du dëgg te boobu ci côté bawal googu la woon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon bu leen fekk jëfi démb joo xam ne nii maam ma ko defoon dem na ngeen di ci toroxal gor su bokk ci yëf tey loolu nag mooy waral ne histoire doo jël lépp rek teg ci taabal ji ngi mel ni togg laata nga koy indi ci bool bi ñu sukk lu bari des na ginnaaw ñu door ko mën a lekk histoire day doxee noonu léeg-léeg mu ne leen du dëgg koo xam ne nii boo duggee ci sa biir néeg doo xam lu xew ci koñu kër gi du dëgg waxu leen dëgg du benn borom jamono yàlla rek ay borom jamono moom yàlla rek ay borom addina bépp fekk ko yàlla rek la coow la rëy lool ñu téye ko naroon ko faagaagal wala fat ba kanam waaye sëñ bi def na leen kii ba muy sotti ëllëg mbokk lay doon mais ñu téye ko di xaar intervention nekk jërbaatu Seydi Hadji Malick seen seexu jërbaatu Seydi Hadji Malick la loolu moom ñu xam ko baax ni oustaz Dame bokkee Tiwaawoon ci wàllu ndey papaam it noonu la bokkee Tiwaawoon seen seexu jërbaat la ci Seydi Hadji Malick mun leen kii sama jërbaat la li ma sama papa netti leen nee na booba alamboros moo xew moom ngay watu alamboros nag da ngay dindi wet yi digg bi bàyyi digg bi mu jóg ku mokkaloon alxuraan te neex baat mu koy tari jot nañ ko fa sax reyal ay xar mais ci Seydi Hadji Malick te booba du mag noonu gone la rek tu tànk la maanaam ndaw la bokk laa bëgg a wax Seydi Hadji Malick ñëw wax ak sëñ bi ñu bàyyi ko mu ne ko waaw ci ragal yàlla ak Seydi Hadji Malick ci ragal yàlla ak Seydi Hadji Malick ne ko waaw wuy saay mokkal nga alxuraan sa baat bu neex bi xar yi ñu lay reyal foo ko teg bay lii ngay def daal di koy jël récupérer ko ñu taxaw ak yéen foofu ñëwaat ci beneen audio di ko vérifier nag ci wàllu alxuraan ji ne ko lépp ngay recommencer waat ñu recommencer waat lépp ci loxol Seydi Hadji Malick nee na laxdar yi sax da ko dalalaat ne fa man li ma sama papa nettalil ne sëñ si waxu moo ko nettalil ne ba El Hadji Malick ne ko Cheikh mu ne ko si mu ne ko man li ma xamoon man Malick day xamal naa la ko man Malick li ma xamoon lépp xamal naa la ko léegi nag yaay xool toog ak dem la ma doon wax sa audio yëla weesu décentralisation bii ñuy wax suñ mag yi diine yee ko fi njëkk a indi moo tax mën nañu yor diine ji mën na yor réew mi buñ leen mayoon nopp xam nga ko toll ni Seydi Hadji Malick ne la li ma xamoon xamal naa la ko ngay doomu Jolof seet leen loolu te muy digg par ba ni ma koy waxee côté boobu xam naa El Hadj Mortare dikkal na leen ci boo gisee ma ne bay laa koy wax sëñ Seexu dafa nekk najaay ci suñ papa moom ñoom sax la gënoon a bëgg ci doom yum jur benn bés ndeysaan kër ga amul woon télé ma njëkk indi fa noir blanc
Oustaz Dame mi génn télé RTS di wax mu ne nuru na bàyyi ji de mu ne même ni muy joxar mbee baaraam bi lii moom sama papa ma nettali mu ne waaye day àggut fi papaam de tàng gii ak wax dëgg gii sëñ Seexu amul kum ñemu wuloon wax dëgg masala nag moom nangul loo rëy rëy boo ci daanoo ngeen mu ne la daanu ngeen masala donc mu nekk ci Seydi Malick tabaarakallaahu ba xam-xamam kenn dootu ko nattam de sëñ Seexu Njaay bulel faqi kullu fanni moom nag ku bëggoon suñ pàpp la ku bëggoon Baye Ngagne la suñuy nopp téye woon na ko sax ba utaloon ko soxna foofu waaye nag Baye Ngagne bayam moom it da doon ko yéeme waaw da doon ko yéeme ci dëggug sëñ Seexu nag biñ yégee ne moom sa maam Ali soxla na Baye Ngagne ak lim yàgg ci sëñ Seexu yëpp ba defoon ko imaam moo ko daan jiite julli juróom Baye Ngagne mi tey ngir wóolu gum ko wóolu ak doyloo gum ko doyloo mais bi mu yégee ne góor gi soxla na doomam da ko dal di ñaanal yewi ko mu ñibbisiwaat ci la ci ay waajuram ndax boobu it góor gaa ngi jëm mag waaye ci beneen mbiru baatin am na beneen boroom xam-xam buñ fa doon gam-gamle góor gi nag nee na bi mu tëddee ba guddi muy xool ñëw ci sëñ Seexu ak dem ci sëriñ boobu wax na ma turu mais ni situation bi de moo tax du ma tudd turu góor googu nee na muy xool nag ñoom ñaar kan la ci mu ne sëriñ boobu mi ngi wéeru ci benn satala leer gaa ngi jolli ci kaw muy tari barhot moom xam naa sëriñ si dañ ko xam ak yu kimtaan yu mag dal mu ne man day kii day ci laay dem bu suba mu ne ma tëdd ci ëllëg sa ma géwantu sëriñ bi defaat ni mu defoon sëñ Seexu moo ñëw jël satala tiim sëriñ bi sotti ndox ci bopp bi ci dënn bi ba ci tànk sëriñ ba fay mu ne man nag maa ñëw seeti borom satala gi loolu waral nag ndeysaan carrière yëpp ci sëñ Seexu la ko def waaw muy mandarga moo xam ni buñ ko waxee rek mel ni nga ne Seydi Malick rek ci Tiwaawoon moom nag ni mu ko waxee woon sànq bokk ci cëriñ côté bu ne ba pare it beneen côté bi bokkaat ci famille buur moo tax léeg-léeg boo ko naraa jalgati jaar ci kawam walla jaar ci keneen moom day daal di teg fee nag cëriñ nga jàmmaarloog yow ci dëgg sama pap mi ngi may nettalil benn kéemaan boo xam ne nii laatu muy ñëw buleel am lu ñuy wax benn dund ba yàlla boo xam ne ñu ko fa daan ba di fa sàmm jur gi di fa jaar yàgg lool góor gi ñëw nag dal fa si yéen a bay tuur ñaqam ndax moom jàpp na rek ne al ardu lillahi wa liman amaraha suuf daal yàllaa ko moom ak ku koy dundal xam nga lii bi ko boroom xam-xam yi wax yàgg na waaye tey fii ci état moom dooni sama suuf si maam la rek toog kenn du ko laal doo ko laal suuf moom il faut ñu exploiter ko moom loolu la xamoon ñëw fekk suuf si neex a bay lool mu ne da koy bay ndax bu ko bayee la ciy génn ci njëriñ moom dong du ko jëriñoo dëkk bi sax doonte étranger la foofu dëkk bi sax da koy dañ ci jëriñu séeréer si nag jóg du ko du ci dal ñu ne ko ba suba mu ne leen ba suba
ko suba mu ne leen ba suba sama papa mu ne ñu yeet ñu fajar teel ku ne xëy ñii yor jaasi ñii yor semmi ñii yor gobar ñii yor ay daba ñu wooy chef de canton bi ci jamono boobu mu ñëw farak séeréer yi mais seen seexu ci dëggoom gi ak tàng ci jamono boobu ku ñemee joxar bi buur ne ko nitu nguur dong na nga ci génn wala léegi sa mantu bi ma summi ko wala léegi sa mantu bi boo demee keneen na koy sol waaye du yow ah moom nag nettali nee na kooku moom daal di wàññeeku ne man jetti jaamur man bala ma ci jëm ay xam ngeen sëriñ bu mel na mu war a mel it buur du ko ñemee bala ma ciy summee nga yéega la ko wàcce man seen jettee ngoog waaw léegi nag li ñuy wax mag mën naa ba ci réew mag mu baax am na góoru séeréer bu fa nekkoon xam naa moom it ci borom xam-xam yi la ne leen sëriñ bii day say boo ngeen bokk ba muy sotti ëllëg bokk na ci sidit maanaam mooy ku koo xam ni am nga jom wala bokk nga ci famille nguur ba muy sotti ëllëg bokk na ci sidit mu ne mbokki séeréeram yi baleen ko kii baleen ko xeex du ko faj xam nga séeréer yi yàlla da leen dénk xam-xam ah ñu dem ñu tracé suuf sa def lépp ruuj ko ba mu set dal di ji nit ñi ji sama papa ne nit ñi saxle tool yëpp sax ñoom seen tool dara saxo ci ndeke séeréer yi dëpp nañ suuf si comme xorom comme ku ji xorom ah ñoo xam ne nag buñ fi toogee fii day tardé ñu baloo la kon ci côté boobu seen seexu dund na ko mais wan na leen ne suuf si du ngeen ko fi teg nii rek dañ ko war a bay suuf dañ koy exploité dañ ko war a liggéey suuf si yàllaa ko moom ak ku koy dundal waaw suuf si yàllaa ko moom ak ku koy dundal baat bi nag man nii laa ko dégg man xamu addis la xamu man bu sama foofu nettalee ba agsi rek laa dégg mu ne bind na ko coolu yëpp mais daf ne al ardu lillahi wa liman amaraha waaw baat bu yàgg noonu laa ko jëlee ci moom toppatoogu ma nag ndax addis la wala maam Seexu ci inspiration am la ko génnee wala nanga waaye daal yenu na maanaa trop moom suuf yàllaa ko moom ak ku koy dundal maanaam koy exploité di ci mbaj di ko mbay waaw kon noonu dund na ko bi mu ñëwee nag dajanteeg góor gële mu xaddam Sidaaji Malick afan maam rawaan ñu ne saxaar gee de ka ca nekk kilifa la xam naa day nee na mu jóg dem di ko nuy ji ah ko nuy ji mu xàmmi ko ah kii suñ seexu lu xew nettali ko yoonam nga décentralisation bii nguur gi def ak état suñ mag ñee ko njëkkee samp ay muqaddam boo xoolee Sidaaji Malick lim samp ci muqaddam ci réew mi ba bitim réew ba Côte d'Ivoire ba France ay muqaddam defar ay nit sañ ca dëkk jàngal leen léegi nag seen seexu bokk na ci ñin xaddamaal sama papa mu ne sëñ bi dafa siggi rek ne ko demal buleel sëñ seexu ne ko fan mooy buleel mu ne ko xaw ma ko de xam nga dimension nit yàlla yi xam nga kooku luñ koy yëgal la waaw li sëñ Seex Tijaan Si daan wax am na ñuy yër am na ñuy yëg waaw kuy yër ci kayit nag ak kuy yëg waaw duñ bokk xam nga ne kon mu ne ko buleel mooy sa dëkk demal buleel ndeysaan gis nga la ko fa fekk la ko fa gën a neex mu tasaare fa xam-xamam waaye ci ay mbokkam nag
li fa newoon ci borom xam-xam kenn xamul nu mu toll waaye jolof-jolof yi liñ ci buubee ci xam-xam mar de taali kon góor googu wax dëgg yàlla askan wu mu bokk siggil na askan woowu askan wu mu bokk siggil na askan woowu muy koo xam ne it ci façon am doxalinam waxoon naa ko sànq ci bi passé ku bañoon bi daal ku bañoon bi daal ku bëggoon lu leer la waaye nag ku bañoon ku tooñ la ku bañoon ku tooñ la ci ñi ma dégg maa ngi kii benn bés mu ne suñ seexu bu daan ëpp ci toogam suhondu nii suhondu bu leen daan jàngal ba mu yàgg comme darse day bari day suhondu nag xam naa bu nii duñ ko xam ngay mel ni ku tëdd sa conc nga sës ko geganoo ngegenaay waaye nag ci boo xoolee ci doxalinam da ngeen di xam ne am na ay qualité yu am solo loolu moom ñu bari war nañ ko bàyyi xel li muy doon muxaddam Seydi Hadji Malick gis nga sa dam mi nga xam ne kenn ku ne bëgg naa bokk moom tey mu tuddee ko baayam Xalif Babacar Si nag moom dégg naa ku bëggoon Sëñ Seexu la xaw ma nu mu demee daal waaye dégg naa ku bëggoon la waaw sama may nettal El Hadj Mansour kazalika naka noonu waaye Xalif Babacar Si moom moo bëggaloon dégg naa Sëñ Seexu boppam ba am na ci yoo xam ne sax sama pap mi moo ko doon nettali waaye ñu mujj xam naa Sëñ Seex daal Sëñ Seexum Xalifa Babacar Si la radiyallahu taala anhu waaw dama xamul sax sama najaay jooju xaw ma moom lañ ko tuddee déet man nag damaa séddale comme séddale moom dafa xew comme awumati moom jël na fee jël fii léegi oustaz daam moom bay ji laa topp waaw sëñ Xalifa moom najaay ji laay topp ca par ba ci sama yaay tabaarakallaahu moo tax moo koy wax keroog bi mu dajee at yi mu daan ñëw ci conférence su xale yi ma ne ko li ñuy nab nabi day di ko wax di ko dégg ci këyit lu ci ëpp yàlla ak maam Seexu ndax nee na bi muy libéré góor gi def ne ko Seydi Hadji Malick ba may libéré def ne ma Seex ma ne ko si mu ne ma li ma xamoon man Malick day jeex na xamal naa la ko Sëñ Seexu it dal di ne bàyyi ngaañ ñi man li ma Alaaji Malick xamaloon jeex na xamal naa la ko bi may wax télé bi ne ni booba noir blanc fi ne mu daal di reene ma ay waay daa may gone ma mu ne ma nii laa ko daan fabe nii laa ko daan fabe sas daam bi nee nii la ko daan fabe waaw bi mu fay ne maam Seexu bëggoon ko lool moom nekku fa woon taalibe doom la fa woon nekku fa woon taalibe doom la fa woon xam nga sa taalibe nga yor ko dem ba ne da nga koy may soxna ba def ko muy sa imaam di ko jiite kooku jàppewu ko taalibe jàmbur xam ne kii Jolof la bokk mbokkam la te it muy nijaayam kon maam Seex nekkutoon rek ne ab sëriñ laa ak mbokk wala cosaan yooyu sama yoon ne wu ci déedéet moom yëpp la boole woon yëpp la boole woon ñin xam ci ñim jàngal dañoo xam rek ci ñi dëkk Jolof waaye ak ñeneen am na ki may fàttinam tudd waay am sata Fall mook sama papa bokkoon nañ daara am na ñett ñoo xam ne ñu ngi ci Tëngéej gii ñoom Sëñ Seexu
jàngal na leen am na ci koo xam ne sax xam naa xëy na oustaz daam dana ko war a xam faal daal lan sant waaye boo ko doon lim bari na parce que moom li taxoon mu yéeme moom it daaw delloo benn téere yëpp lay jàngale façon yëpp lay jàngale te boobu xam nga ni jàngale méttee taalib yi ay magi jëmm la ñuy doon waaw soxla xam-xam lool du ñu doyal bind boo leen bindal ñu tëri ko léegi taxawaat di la xool ñëpp nga soxla leen xam-xam booleeg bëgg a recevoir nit ñi yore jumaa ji tubaarkàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen di muxaddam Sidaaji Malick te noonu la ko teewoon nawee Xalifa Babacar Si nag moom dafa bëggaloon boppam sëñ Siwo man sama papa moo ma nettali lii tubaarkàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen xëy na am na ci yoo xam ne sax moo daan dindi waaye ndare boppam di jox sëñ Siwo moom Xalifa Babacar Si yoo xam ne nii mooy dindi waaye ndare boppam jox sëñ Siwo seen relation nag ñoom ay nit yàlla lan waaye daal suñ maam jooju maam la ci biir maam yi def na rolam wax dëgg yàlla histoire bind na ko xool doom yeeg sa di rek tabaarakallaahu xam ne borom cër la waaye moom mii ngeen waxtaane day suñu leen jëf de day sant di la gërëm ci laaj bi nga ma laaj Baye Seexu Njaay nag kilifa gu mag la woon kilifa goo xam ne gu yoroon daara la di jàngale xam-xam ak alxuraan daaraam ji boo tàllee fukki kilomètre ak juróom buleel da nga seen safaraw muy tàkk taal jàngu bu mag la woon man mii fa laa jàngee muy góor goo xam ne gi borom xam-xam bu mag la woon bu yàlla may la fa daan jàng ci taalibe muy yu mag ak yu ndaw jege na téeméeri taalibe yi may romboon na fanweer jëm ñeent fukk ay mag yoo xam ni ñeent fukki at jëm fanweer ci juróom jàng xam-xam ñëpp moo leen daan jàngal bu jàngalee ñii bu paree mu ñëw mu jàngal leen bu ñuy jógee bare mu ñëw mu jàngal leen bu jullee tisbaar day jàngale ba timis waaw góor gu bare woon xam-xam la moo daan jiite xiit korite ak tabaski ca dëkk bu mag ba ñuy wax campement nga xam ne mooy teeru ba dañ ko daan tëkkal sareet man mii daanaa ci ab topp mu toog ci sareet bi ñu laal ko ci ay mbàjj mu ànd ak ñeenti mag bu ñu déparé ci kër gi ba fa muy jiitee commencé bàqara di tari bu ñu eggee fa ñuy jiite buñ jiitee ba pare ñu commencé waat di tari bu ñu egsee ci kër gi kaamir bi jeex mag ñooñu daa ànd ak ñoom boobu maa ngi nekk taalibe bu ndaw di jàng alxuraan ànd ci ma daan dem fekki julli ga ànd ak moom fi desiwet buleen muy nekkoon sun baay nag bokk ak sun baay yi man mi muy sama baay bëgg ma lool bu ma sama sëriñ masaan laal sax alay si la mu daal ci koom ngir bëgg ma góor la goo xam ne gi daal wax ci moom dañuy wax ci liñ xam rek waaye xam-xam ba ko yàlla may ci jamonoom bariwuñu ko may ndax wax na ci làmmiñam ma dégg fii ma toog ci buleel gi ba ca ñàggi teewoon yi du ma fi laaj nit masala loolu waxeen la mooy wax na ne fii ma toog ci buleel ba ci teewoon maa fi raw ba ci teewoon maa fi raw loolu bu ko waxee si daaji Malick day wax ne moom li ko yàlla may ci xam-xam bariwul ñoom ko may waaw fii ma toog ci buleel gi ba ci ñàggi teewoon du ma fi laaj nit masala li wax na ko ba tey ma dégg waaw sikkiñ bi dafa weexoon tàll mu ànd ki faas waaw masa waaw Baye Seexu day kilifa gu mag la fa am taxawaay ànd ak yaramam xees rafet am sikkin bu ànd ki faas weex tàll kaalawu goo xam ne gi boo ko gisee rek nga xam ne kii xaalim kullu falin la moom nag mi ngi bokk ci ñi askane njaayeen yi yu baax yi piir ci la bokk di sun bay samp daaraam ji buleel yetti guy lañ ko daan wax buleel yi ñett lañ buleel sanc buleel gu mag buleel yetti guy moom nag buleel yetti guy fa la dëkkoon suñ mag yi yëpp fa lañ jàngee alquran ak xam-xam ku mel ni alaaji silla ci la war xoox góor a mbeen ibrahima silla di ko ñu xooxa ngànj alaaji Moussa Ndiaye ca Ndiayeen cooto alaaji Abdou Goy Ndiaye fa la jàngi alaaji Jibi Ndiaye fa la jàngi alquran sayr silla ñu ko gën koo xam ci seet
fa la jàngee alxuraan ku ñuy wax Ngaala Silla fa la jàngee alxuraan Góora Sibi Mor Sëtu man Saliou Ndiaye mi Mor Fali Mbaye Modou Mbaye Yélimaani Ngaraaf ñun ñëpp fa lañ jàngee alxuraan ci daaram jooju ak ñoo xam ne ñi Mor Jaw lañ tudd ñëkk dëkk Njaane ku ñuy wax Maodo Faas mi ngi fii Mbirkilaan gaañoon fa la jàngee alxuraan foofu la nekkoon Maodo Jaw Baba Jaw ñi ko wax Baba Alsaan Baye Daam Jaw mi ngi fi Ndooran Kawlax fa la doon jàngee xam-xam ak alxuraan ak jolof yu bari fii fa lañ jaar doon fa jàngee xam-xam ci Baye Seexu Njaay yàlla mayoon na ko xam-xam ak nëwu arab lim ci dégg bariwul ñu ko dégg ci jamonoom bariwul ñu koy tëkkaleet ndax kooku géej la woon daal gu yàlla tax woon rek ci xam-xam bu la jàngalee siira kii yonent bi jaar-jaaram bu ko daan gàmmo sama mag ji wax Alay Si la moo ko daan woyal muy fanaane gàmmo timis ba fajar Alay Si laa ko daan woyal ak ñu ànd ak moom bu woyee mu firi waaw lii fekke naa ko amoon na ay doom ki ci gënoon ndawe daal mooy maam Daam Ndiaye kii ñu wax maam Daam Ndiaye tey ne ci Dakar Mohamed Daam Ndiaye yooyu booba mi ngi am ay juróom-benn net jëm mooy ba ngay nekk daara yi Oustaz Ahmed Dame Ndiaye bii nekk 2STV nga ne boobu mi nga am ñaata at. boobu mi ngi am ay juróom-benn net jëm juróom-benn boobu am ban maa ngi sa fukki at ak ñett jëm ñeent ndax man bu may dem foofu am na 12 ans maa yóbbu sama bopp kenn joxewu ma Alay Si la dafa ñëw rek damay dem rek ma ne ko damay ànd yow sama bay yëgul sama yaay ki yëgul noonu laa ànd ak moom rek damay laxas ànd ak moom ñëw ci daara ji fekk na nag ma doon jàng alxuraan ci la ba toll ci alam tara kayfa daraba rabbuka ci moronte si la ma ñëw continuer foofu laa jàngee alxuraan ba wàcc ko commencé jàng yenn téere yi mooy booba la fa xewoon booba ci téere yi amoon booba abada buro amoon masaya yooyu moo amoon ak risaala dégg nga na nga door a wuti nag ay lawal jëm saani waaye Baye Seexu Njaay daal fi mu bokkoon mbëri moo fi raw waaw Baye Seexu Njaay day jamono yi mu nekkoon foofu tund woowu moom moo fi rawoon ñëpp ko joxoon cër itam dëkk yooyu ko wër yëpp li Saalum Ndukumaan Kaffrine yëpp Waly Ndiaye bi ne woon chef de canton Kaffrine joxoon na ko cër bu gàmmu masaan jot wala julli xiit dañuy ñëw yebal garde yi ñëw kii ko mu gàmmoo ba pare bu fekkee ne itam julli korite la wala tabaski mooy jiite ñaar yëpp mooy leen di jiite comme ni ma ko waxee rek yàlla mayoon na ko xam-xam amoon na soxna suñuy wax soxna Awa Kebe Tuyaawoon la dëkkoon moom soxnaam la woon soxna Roqee Ndiaye mooy jaay Oustaz Ahmed Dame Ndiaye mii amoon na mag ju ñuy wax Astu Ndiaye ak Aminata Ndiaye ak Astu Ndiaye Ayda Ndiaye amoon na ñooñu yaay Roqee Ndiaye ñoo leen jur ak Oustaz Ahmed Dame Ndiaye mii ñoo doon soxna yi góor gi yàlla defoon ne amoon na seen soxna yi muy ñu ko Maymuna Ndiaye mu nga dëkk Ndiayeen Parba Ndiayeen Cooto mooy mag Alaaji Abdou Nguy Ndiaye kooku Ndiayeen Cooto la ko jëlee moo Alaaji Jibi Ndiaye Alaaji Abdou Ndiaye Alaaji Omar Ndiaye Maymuna Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay joxoon nañ ko Baye Seexu kooku sax moom laa àndat bi muy ñëw ci kër Baye Seexu ma jàng si ci moom laa àndat mu ñëw Buleel yàlla def na yàggu fa mu delluwaat Buleel am maa ci gàttal amoon na ñetti soxna mooy ñaari soxna yu mag ak soxna am su jóge woon Ndiayeen Cooto ñu do ko Maymuna Ndiaye waaw waaye daal xam-xamam moom foo ko takk moom weesu na ko ku mu jàngal da nga ko dégg te da nga am xam-xam ndax tund woowu moom moo fi rawoon amutoon kem moom ci jàng amutoon kem ci jàng lu ko yàlla yekkibal la woon rek waaye sax nit dana jàng sax te du egg ci xam-xamam te it waaye it ku fa jàngee it yàlla may la xam-xam moo xam ndaw nga moo xam mag nga ku fa jàngee rek am nga xam-xam ndax doom bi nga xam ne bi moom lañ daan jàngee xam naa man meetar ci taxawaay doom bi koy woon nag nga xam ne boo sampee bant dina xaw a man meetar dañ daan jàng marax di jàng fajar 4 heures du matin di jàng marax ba reer jot ñu bàyyi goow bu fajaree 4 heures ñu yow di jàng ba 6 heures ñu dem yalwaani ñii di jàng xam-xam ñii di jàng alxuraan ñu wër taal jàngu yi di ko wër ñetti géewul lañ koy wër taalibe yu ndaw yi ñooy nekk ci kanam taalibe yu mag yi wër leen yéen ñu wër leen ñi yor seen téere ñi yor seen àlluwa ñuy jàng moom mu ngi ci biir kër ga su xëyee nag ba nga xam ne mi ngi jàngale si léegi mu teg piliyaan bi taalib yëpp wër ko nag ku ko laaj masala mu waxal la bu waxalee ñii bu dem mu dem amoon na tool boo xam ne bii moom lañ ko daan bayal àllarba taalibe yi buñ masaan xëy àllarba di ko bayal ba tusbaar lañ julli mu doo leen wàcce waaw moom lañ daan dem ak àllarba waaye fekk mu ànd ak weeru koor
taalibe yi dañ sonn lool dana am ñoo xam ne dañuy dëgg ci ngeer beeg raat bi booba tàng na takk ko seen bopp yi am na ñoo xam ne sax danañ dem xaajatu lisaan ñaari yoon ba ñetti yoon te demuñ tax waaye dañuy dem rek pour noppalu ndax booba tàng na torop loolu dafa mel ni njaar ne tàng na torop waaye alhamdulilahi rabbil alamin ku kii ñëw taxaw moom mi ngi taxaw rek waaw man baa ngi fa ñëw ay 47 48 laa fa ñëw 48 49 Alaaji Daawuda Dia nelaw sama bay nelaw moom Alaaji Daawuda Dia ñoo toll ay nelaw dem na benn at laa fa def sama bay nelaw moo koy dem maa nga fa bari jógee 54 dem naa fa juróom sama papa mooy Mamaranta Ndiaye mooy sama papa moom moo ma jur Njaayaan Parba ca Jolof ca laa jógee ñëw jàng si Buleel ba ma fa amee benn at la génn àdduna 49 mook Alaaji Daawuda Dia ñoo bokk génn àdduna fa laa jàngee ci kër Baye Seexu Ndiaye nag am na benn loo xam ne li moom xew na ci sama kanam sama mag ji ñu wax Alaaji Silla dafa daan béy gerte di jàng maa ngi moom ñu ànd di béy ma di ko béyal mu joxoon nag ay taalibe ay bambara lebal leen gerte am leen lebalee gerte nag taalibe yi nag léegi ñooñu fayuñ ko léegi mu topp leen fayuñ ko biñ jiyee gerte ba gerte gi ñor ba ñuy bees ñooñu te koo fay sama alay si la fekk leen ca fa ñuy beesee ne sama gerte ñooñu yox koo fay mu daal leen di dóor dam leen cawee jaasi deret ji daal di ñëw la jëkk rek su ko defee nag yi muy li mbir moo xam ne mu tiis la ci jamono yooyu léegi nag ci timis taalib yëpp dañoo daw génn Buleel ndax booba jamono tubaab bi la waaye ci kéemaani Baye Seexu Njaay ak xam-xamam ba bi nga xamee ne bii wax nañ ko ne Alaaji Silla day am na taalib ñum joteet ñum lebaloon gerte ñu yox koo fay ba xeex na mu caw leen jaasi deret ji kii ñu ne nag léegi dañ koy jël si wallaay comme chef de canton Kaffrine ñu ko Waly Ndiaye ànd ak garde yi dikk ba ñu dikkee lii sama kanam la guddi gi taalib yëpp daw nañ Alaaji Silla rek moo dawut ak benn waaye wi nga xam ne yow nañ ci guddi li tax alxuraan mën na lépp soo mag jooju daal di génn benn aaya jàng ko aaya bi sax xam naa ne bu moo ko waxee alhamdulilahi rabbil alamin waaye bu ma génnee aaya bi jàng ko ci guddi ma ak moom am ko jàngee ñaan comme ne yàlla defoon wax ba yoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ko gaa yi wëree ca Màkka ba mu ñaanee la mu ñaan gaa yi tëddi nelaw ba 11h mu dem sa mag ju itam ba mu ñaanee loolu bét sété bi ñu xëyee gàdd yi ñëw Baye Seexu ñëw toog ñu ne ko yow góor gi day kilifa nga xam ne kii kenn mun laa bët yàlla may na la te suñ yaay suñ kilifa waaye lii sa taalibe bi da bu fekkoon du yow dañ ko yóbbu ndax leble ba pare dañ ko aay ba pare gaañ teg ci ba deret génn su fekkoon du yow dañ ko yóbbu waaye nag comme ci yow la rek dañ ko bàyyi ñu jéem a waxtaan rek bu amee dara rek jox leen ñu daal di def noonu waxtaan rek foofu ñu ñaan mu daal di yem foofu te loolu bu doon ci jamono yoo xam ni tombé nag du Baye Seexu Njaay laa ilaaha illallaah kooku moom waxatu ay mbiram ndax benn li mu def aaye nañ ko ñaar tuur na deret waaye dafa sedd guy ndox mu sedd guy lii sama kanam la moo tax pour wax leen ne ànd ak borom xam-xam lu am solo la ak it jàng te it aaye boobu mu jàngoon ci guddi yàlla def na mi ngi sama dënn bi xam naa ko te lépp loo ko ñaanee ci alxuraan la nga bëgg yàlla defal la ko ci su ko defee nag Baye Seexu daal géej la goo xam ne gi yàlla ñu ko indiloon Seydi Maalik di bokk na ci ñi mu jàngal Baye Seexu moomu ci la bokk Cheikh Seydi Maalik képp ku mu jàngal yaa raw ñu bari boo rawul ñëpp ñi la raw bariwut mbaa ñu mel ni yow bari Baye Seexu Njaay moomu la ci la bokk waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ne man la Khalifa Ndiaye pour Oustaz Lamine Mbaye laa ñëwoon comme ni wax ñu li nga xam ne moom la xam ci maamu Cheikh Oustaz Lamine Mbaye nag yaay mooy sama taawu Baye Cheikh. waaw sama maam Cheikh sama fàttaliku ci moom mi ngi commencé 63 fàttaliku naa ne mi ngi woon Buleel ci at moomu la taxu ñëw fii ñuy wax campement maa ngi fàttaliku dóobaali gu rëy gu nekkoon ci wetu néegam mu daan fa teg piliyaanam dafa mos a bëgg piliyaan loolu li ma xamal ne 63 la ci at moomu la taxu ñëw ci campement sama baay Moussa Mbaye ñëw jóge jagle ñëw jël kër ga dëkkee ko
63 bi mu ñëwee Buleel daara fekk boobu yor na daara ju mag a mag xaw ma nu taalibe yi toll waaye ci sama imagine maa ngi gis ni néeg yi range woon néegi ñax yi ni ñu range woon bi mu toxoo ñëw Buleel nag campement daara ji daf di gën di rëy ndax booba dafa amoon ñaari affaire yoo xam ne ñii ñoo waraloon daara ji rëy mooy jolof yi dañu fonk mbokk ñi sant si laag ñi sant jaw dégg nga ñoo ëppoon ci ñi fa doon nekk ci ay taalibeem ñooñu jolof lañ daan jóge daara ji itam li taxoon mu rëy lool mooy ñu ci bëri ci ñoom dañoo yoroon ay daara di jàngale taalibe yu ndaw parce que booba Buleel mbayum gerte mi dafa avancé woon lool nga xam ne man nga nawet foo mën a nawet mais boo ñëwee boo yoree ay taalibe danañ la mën a faral ci gerte loo xam ne nii fa nga nawet la nga fa am du toll noonu muy jàngale nag xam-xam bi mu ñëwee Buleel itam foofu la ko yàlla ubbee ndax bi mu leen jegee lañu ko door a xam def ko sëriñ sëñ Babacar Sy boole avant muy ñëw Buleel sëñ Babacar Sy boole woon na ko waa tund wa yëpp bind leetar yónnee ko Gulookum ak fu ñuy wax Ñiibi ak ay dëkk yu bari yu nekk foofu yoo xam ne ay taalibe njaabur ñoo fa nekkoon yoo xam taalibe sëñ Babacar leen na leen dañu dem goral li sëñ Seexu Njaay ay tool ca Buleel mooy tool yi mu njëkk a am ca Buleel tool yooyu nag bi nga xamee ne bii ne toxu si na ñëw campement mu tombee gi itam nag sëñ Babacar Sy def loolu mu tombee itam Alaaji Mansour ñëw fa ngan ba fa Alaaji Mansour ñëwee ngan nga xumb lool mu wax waa Buleel na leen jox naa Seexu Njaay jox naa ko Buleel muy ay sagaram maanaam Alaaji Maalik nijaay sëñ Seexu Njaay la Buleel nag daal la war bëtiku jox góor gi kanam tubaab bi itam bàyyi woon góor gi xel lool ndax fa mu dëkkoon ca Buleel la taxoon tubaab bi da ko dama la fay jële dafa am aw xàll woo xam ne dañ koo xotte woon ci dëkk bu ñuy wax daara ja ca penku mu war a dem Tooroode xàll woo dafa waroon a jaar ci digg kër góor gi ñu di ko toppatoo ñaari at góor gi ne leen du ma dem autorité administrative bi def nañ intervention yu nekk góor gi ne du dem ba nga xam ne finalement am na daal ay personnalité yu ko convaincre na ko tubaab bi nee na dana la jox sa peen te itam ndéeg yeeg bagage yeeg yëpp ñoo koy toxal te itam ñun wutal nañ la benn suuf soo xam ne jege na Buleel parce que góor gi def noonu du dëkk biir campement ñu ne ko wutal nañ suuf soo xam ne 1 kilomètre la wala manqué na ko ci dëkk ba su ko defee am nga da nga fa am toolu kër nag soo fa dëkkee nag ngay dem di bay say tool looloo ko indi Buleel bi mu ñëwee nag Buleel foofu nag sama xàmmeeku sama fàttaliku ci moom foofu la gën a yaatoo parce que góor gi man ak Daam Njaay la yar Daam Njaay man maa ko magee juróom-ñetti weer góor gi yar ñu di ànd ak ñun di dem fu nekk di toppatoo waa dëkk bi di dem ci ngénte yi di dem ci dëj yi non seulement loolu sax dafa daan def lu ñuy wax majaal di dem ci kër dégg nga borom barke yi di fa yendu bu fa yendoo fu mel ni kër Baala Njaay wala fu mel ni kër Ndaw docteur su fa yendoo dégg nga bu ngoonee bu julee tisbaar taalibe yi yëpp boo xam ne war nañu mat fanweeri taalibe wala ñu ëpp wala ñeent fukki taalibe ñoom ñëpp dañ koy fekk jàng mu jox leen seen leçon xam-xam loolu itam daf doon neex ñi mu doon fekk si loolu moo taxoon fonctionnaire yëpp dañu mujj yàgg non seulement ñu def ko kilifa ci wàllu diine mais dañ ko def wayjur ku ñuy wax Baala Njaay ku ñuy wax Ndaw docteur ku ñuy wax Ndooy dégg nga ak ñeneen ak ñeneen ku ñuy wax Samba kii góor gi santoon Jaw non Alioune Gaye ak ku ñuy wax Malick Sine moom boulangerie la woon moom warul woon na góor gi bat bu sot moo ko jox mburu ndekki boobu man maa ko daan jëlee xaw ma ñaata at laa ko jël mais jël naa ko ay at yu bëri bëri yoo xam ne chaque jour même bu dee taw
danaa ko jël damay dem jëli ko. góor gi nu mu meloon nag waa kër njabootu Seydi Hadji Malick. waaw góor gi li mu meloon lañ ba ñoom njabootu Seydi Hadji Malick maanaam góor gi comme que yaayam Tiwaawan la nekkoon nekk jigéenu Cheikh Seydi Hadji Malick bi Cheikh Hadji Malick amee këram gii mu sabax jàkka ji mu toxo fa mu njëkkoon a nekk te fa mu njëkkoon a nekk foofu la Alaaji Abdou gane àdduna ak sëñ Mansour ba mu fay toxoo nag mu def kër ga ñetti pàcc benn bi mu jox ko wele yi bi ci des mu jox ko dégg nga góor gi Saybatu Fall fa mu dëkkoon nag moom nga xam ne fa la néegam nekkoon ak jàpp waayam lépp mooy ëttu kër ga mu jox ko maam Khadija ba léegi boo demee ci yoon mbir ma dëkkiin wa noonu la nekk la la féete sow wele la boobu la la féete ndeyjoor waa mooy paale ni la nga xam ne nag mooy digg kër ga fa Alaaji Maalik dëkkoon foofu moom ay sëti Seexu Njaay lu ñoo fa nekk bi mu nekkee itam buleel wax naa la ne sëñ Babacar moo ko booleeg taalibe bi mi amoon ci tund woowu yëpp ñu goral ko ay tool soxna Roqaya Malick seet si na ko buleel ñaari yoon benn ba nag laa fàttaliku booba ma nga ànd ak benn kii bëkk nekk bu ñuy wax bu sekk man dund naa ak moom fii ci Tiwaawan ab diir mu door a génn àdduna bi mu génnee àdduna sax man ci ñi ko miiraas ci laa bokk soxna Roqaya Malick nag xam naa ne xamante woon naa góor gi xaritoo woon na ak góor gi waaye nag loolu moom bu féetee côté beneen côté bi moom soxna Roqaya Malick dafa nekkoon xaritu góor gi ba seet si na ko buleel ngan goo xam ne gii ne amaloon na ko njëriñ lool ndax fekk na booba góor gi waa dëkk bi jox nañ ko kanam ñi fi am barke ak fonctionnaire yi ak ñooñu soxna Roqaya di def nekk fa dafa ay fan di yandu ji ci kër borom barke yooyu ñu di ko jox ay hadiya loolu daal mooy kii. digganteem sëriñ Habib. digganteem sëriñ Habib. waaw digganteem sëñ Habib moom moo wax ne ma yow sama xarit la woon fu mu mas a nekk fekk naa ko fa mas na feebaru sedd bu méttee métti bi mu nekkee Chine man maa ko fa fekk jël ko fa yóbbu ko hôpitalu Kaolack ba mu demee foofa dégg nga ñu entré ko fa fekk feebaru sedd la woon ñu faj ko ba mu tane tudde na ma doom waaw comme ni ma la waxoon sama maam Awa doom yi mu Awa Kebe doom yi mu am yëpp góor gi daf ko dippee doomi Cheikh Seydi Hadji Malick doomi maam Safeetu Ñang pour wane na la Alaaji Malick def jël doomam tudde ko ab taawam bu jigéen loola d'accord na ci loolu parce que góor gi tam xam nga diggam ak Alaaji Malick daf daan wax ne ñeenti at laa bayal Alaaji Malick mu fayee ma ko ñeent fukki at yoo xam ne damay joxoñ rek lu ma joxoñ ñu dagg bi mu nekkee ci tool bi itam moo daan topp bi dooñ yi taalibe yi yëpp ba pare ñu kenn ku ne tànn ba mu des benn mu jël ko te moo leen di njëkk waaw noonu la nekkee woon ci jagsaaw nee na jagsaaw booba lekk amul fa ban laa kii maanaam ban la ñuy jaxase ak pepp da ngay dem ci janji gas ba sa loxo du fii nga pepp mi la jox nga sotti ci ndox yëngal ba mu nekk ba mu far nga lekk ba sa biir fees nga daal di jël sa takkaay takk ci digg dem liggéey maanaam ngërëmul Seexul Xaaji Malick moom la am ba nga xam ne fii xaw ma nag ndax góor gi amoon na lijaasa wala déet waaye man gisuma kenn ku ñu ne moo ko may wirdo taalibe yi mu amoon buleel daal taalibe yi loo xam ne li ko lii woon ak moom xam nañu jarbaat borom xam-xam la ku ñàkk caaxaan la ku ñeme dëgg la te itam mbokk Seex Seydi Hadji Malick la loolu la ko waa buleel yi toppee woon te itam nag amoon na baatin ndax ku mas a dal ci kawam dal ko def la moom da nga koy daal di gis waaw loolu mooy li nga xam ne lii ne mën nañ ko résumer ci góor gi fa tabarakallah njuufeen yooyu nga xam ne dafa xamoon seeni baay ca Siin ñooñu ñoom la dëkkandooloon ñu koy wax njuufeen
ba armeel yooyu nekk foofu ci nga xam ne bii genn wàllu bu leen fa la ñuy rob góor gee ko sanc kañ fa njëkk a rob nag man xaw ma ko waaye xam naa ne daal ka ko ñaareel wala ka ko ñetteel ku ñu wax Daawuda Njaay la woon nekkoon bëkk néegu góor gi moom njaamul woon waaye dafa gëmoon sama seexu ba nga xam ne bii Njaay la daan wuyoo moom ay doomam ñëpp neloo nañu waaye ay sëtam a ngi buleel di dund jaxasoog dégg nga famille séeréer bi ba daanaka léegi ay séeréer lañu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon waxtaan waa ngi noonu. ñu déglu sëriñ Amsatu Fall bu Tëngéej bu maam Seybatu Fall bu Tiwaawan mu joxe témoignage am si sëriñ Cheikh Ndiaye Boulel. daara ja ñan ñoo fa nekkoon ñu gën a ràññeeku. daal waaw. Cheikh Ndiaye. waaw. ak Mor Si. Mor Si. waaw. Modou Ka. Modou Ka. Modou Ka barki. Modou Ka benn. Oustaz Modou Ka. Oustaz Modou Ka. nekkoon na ci daara Boulel. waaw waaw. waaw. daan ma nga def ba demee àllarba. waaw wàcc mi day nattu góor ñi. waaw. yore ma xaar bu góor ñi bindee dama wadal ko bindee dama naka doyul. waaw. di dem rek. waaw. Modou Ka. waaw. xam nga boobu mu nga jógee Banjul. waaw. ak kii Nganji Sylla. waaw Nganji Sylla ak. waaw ñu étape. Baye Cheikhou digganteem ak maam El Hadj Malick ak sëñ Babacar ak sëñ Mansour ak njaboot gu jigéen bàyyi wax koy ñoom waaw loo ci xam. li ma ci xam. waaw. Baye Cheikhou de xaritu papa xaritu da ko bëggoon lool. waaw. balaa ñoom foofu la daan dal. waaw. kër peer boobu la ko daan dalal. waaw. moo tax mu gaañoo xale yi ñëw. waaw boobu ci kër gi moom fa la ñu ngeewal ci papa. waaw waaw. ñu ñëw ñu la ci sëñ Mansour. ñu boole leen ak Fatou Seye. te waañ bi. waaw tey la jaay tay dañ jaay. yàgg na ba ba te tay dañ jaay amee. waaw. jëkkër tukulóor jooju. waaw. xarit ma xaritam la woon lool. waaw. bëggoon ko lool ba may dem sax ba may dem bu leen moom si. moom laa tàggu. waaw. mu yebal ma foofu. waaw. yow ma ñaar téeméer. waaw. sëñ Babacar. waaw. ñu dañoo bëggante woon. waaw. bëggoon la. waaw. ndax ñoo daan itam mag ñi itam. waaw. daan tere daan ñëw. waaw. di gan seen Cheikh. waaw. maanaam Cheikh boobu bàyyi ba xam-xam bi xaw ma day mel. waaw. moo bu dàq alxuraan. waaw. alxuraan moom. waaw. moo ko jëloon a man. waaw. da daan. waaw. taxaw ci sàkkat yi nit ñi sax di tere alxuraan. waaw. waaw dégg naa am njàngaleem daa métti woon de. ah déet loolu du la jàngal loo xamul de. waaw. seen Cheikh. waaw. mun la jàngal nga xam ko loo xam ko de. waaw. ndax moo tax gars yi ku fi ñëw ñaari. waaw. dafa am ñaari benn at ngay daw. waaw. xam nga ne boobu daara yi dañ daan wuyu rek gars yi bu ñu jàngee fii boobu jëlee dégg daara dem fa. waaw. moom daaraam bu ko dem. waaw. nga liggéey. waaw. nga lekk di nga jàng. liggéey di nga lekk di nga jàng. waaw. te doo jàng du la jàng loo xamul. waaw. awan ñen ñoo fi jóge woon daan jàng Boulel. te awan. waaw. waaw dem man maa ngi ko jóge woon. waaw. mais daan nañu boobu jàng yaa ngi fii di. waaw. boobu sa liggéey ngi fi. waaw. jàngale. moom papa ngi fiy jàngale. waaw. kër yi yëpp dañ daan jàngale. waaw. loolu tax ñoom laxas defuñu ko. waaw. loolu daan ndox maa fi jóge. waaw. dem foofu. yow maam Seydou Fall mooy sa wajuru góor. waaw maa si. waaw maam Seydou Fall ku wajurum góor. waajuram. bu góor. suma turandoo. maam Seydou Fall. ma ne suma turandoo. waaw. mooy waajuram bu góor. Amsatu. Amsatu Fall. Amsatu Ami Sow. waaw. Amsatu Ami Sow. Amsatu yi dañuy bari. waaw. Amsatu Ami Sow. nu mu bokkee maam Seydou Hadji Malick. sama papa. waaw. ki ko jur. waaw. Fanta Ñang la tudd. waaw. Fanta Ñang ñooñu. waaw.
moog El Hadj Malick. waaw. Faa Wadaleen ji. waaw ak Booli ñetti doom yooyu la am. waaw. waaw wante ñu say ba. waaw. ak Booli jur Maali ay sa ak Maali Wakaak. waaw ñooñu. waaw. waaw waaw yooyu. waaw. waaw. sant ñan ak. ak Booli ak Booli ak El Hadj Malick. waaw. Faa Wadaleen ji. waaw benn ndey. waaw. waaw. ak Booli jur waa Faaleen yi. waaw. sant ñu jur waa Faaleen yi. waaw. waaw dama dégg ne ba nga demee Bulel Baye Cheikh moom daa ak fi nga jóge moo tax daa taxawoon te mu ne da ngaa war a xam da ngaa war a am xam. moom si nga dégg ma ne ko mu jàngal ma xam. waaw il faut que nga am xam-xam. waaw am ko bëgg ko mu jàngal. waaw boo mën a jógee. waaw boo mën a jógee boo mën a bokkit dara di nga am xam-xam parce que moom di jàngal nit ko lu mu xamul. waaw jàngal. waaw nit a xamul. waaw waaw boo jàngee. waaw nga xam de rawatina nag naw sax. waaw. ma dem bu dee ma jógee Ndar ma dem bu. waaw loolu Ndar waaw boo Ndar nga jóge jëm Bulel waaw waaw. fekk sëñ Abdou moom maa bëgg a jàng mu boole moom. waaw jàngalekat bu mu tuuti. jàngalekat bu woon Ndar. mais mujj ma dem ma la di. du Alaaji Tijaan loolu. papa am na yëpp. kooku morom la da ngay dem àllarba ak dimanche. àllarba ak dimanche ngay dem. waaw. boo demee àllarba. waaw. ba jant so. nga moom sa bopp ba dimanche. waaw. nga demaat àll dimanche. waaw. dégg nga ba jant so nga moom sa bopp. waaw. noonu lañ daan jàng waa àll bi yëpp kaw yëpp noonu sëriñ si noonu lañ daan jàngal. waaw. njàng mi suba ak ngoon lañ la daan doon. loolu fii kenn nekkul. si jàng rek daara bi. waaw den ngoon rek la daan woon. waaw. ngoon rek ngoon. ngoon gi rek. waaw waaye saa yu la nee xëyee rajo bi. waaw. nga dem. waaw jàng. waaw. loolu la bëgg a jàng mu jàngal la ko. waaw. waaw. waaye nag ka doon tar parce que moom bu lay jàngal. waaw. fokk nga xam ko. waaw. fokk nga xam ko. waaw. boo ko bëggee xam nag boo si la boole la neen. waaw. jamono yooyu moom téere yomboon. yombul woon dañ daan àbbi téere di sotti. ak sotti rek. àbbi moom sotti loolu dañ daal di diw sàngam wala daal sàngam. waaw àbbi sotti. bisimilah. léegi nag ñu jox leen témoignage yu imam Ibra Sylla nga xamante ni mooy imam ratibu ci la war xoox sa wetu Linguère moom góor gi moo ko jàngal ñu déglu ko. bisimilah rahmaani rahim ñu ubbi ko ci Mawlana sunu sëriñ sëñ Seexu Njaay ca Bulel borom xam-xam dinaaw loxo fiq man lu mu mën a doon rek sëñ Seexu Njaay mën na ko jàngale. sëñ Seexu Njaay nag li ma wax ci dundam nee na mook sëñ Babacar ñoo bokk benn club peranto mais bi ñuy fexal ñoo bokk benn club bu ñu feree ñoom ñaar nee nañ ñoo maase it ci yat moom sëñ Babacar ñoo maase ci yat li ma xam ci moom nag mooy bi ma demee ci moom am naa ci kër ga li moom lu ma ñetti at am naa ko foofu mooy ne loxoom laa woon nag ndax lii loxoom mooy buy tukki man lay taamu ñu ànd ma ànd ak moom maa koy téye maay téye bagage yi maay ànd ak moom dem maay ànd moom dëkk bu nee ci kër gi it bu amee lu muy yónnee man la koy yónnee man la koy booba nag temps booba maa ngi jàng alxuraan laa doon jàng ci këram fa laa bayit ba may jàng alxuraan fekk naa fa rëy mu laaw yàlla ko yàlla yërëm sëñ Gànji moom laa ko fekk booba ci jolof boo xam ne jolof ma xam ko waaye am na nag ñu ma fi jiitu woon ci jolof mu mel ni Alay Silla ak Seet Silla demoon na fa mu nga fa woon yàlla mi dara tëwul nag ba ma fa nekk naa fa di jàng benn at ba at bi jeex mu di ma toppul waaye nekkoon naa fay koo xam ne ki am kaang la muy ko ñu wax Abdou Samba moomu nag denc na sax doomi góor gi tey moom doomam moo fa ne
doon imam ñu di ko wax a Samb te doomi Abdou Samb mooma nekkoon foog taalibe tey moo yore jumaa ja li ñu xam ci góor gi nag mooy musuma toogin nag ci moom waxtu jot ma gis mu julli mu jàpp du jàpp ndax dafa wax ne dafa yore ginnaaw siti xiit bi daal lan dama la wax na ma la ma wax na ma danaa ko jàpp mënumaa jàpp bu ma jàppee rek danaa ami fan yoo xam ne dootuma am jàmm moo tax du jàpp muy koo xam ne kii nag ku maandu la ndax diggante moo kër gi da koo dog fa ko def ko ay dog bi benn kuur moo ci dëkk benn bi mu dëkk ci soxna yi ak doom yi def nag kenn du fa dugg nag ab taalibe du nangu mu dugg fa xanaa koo xam ne kii da ngaa sàcc jaar ci gannaaw waaye du nangu kenn dugg ci biir kër ga liñ daan demee àllarba it nag mooy àllarba ak dimanche lañ daan dem waaye àllarba bu ñuy yembali dimanche it day wax ne ma yóbbul ma client bi maa ko yóbbu teg ci suñu kanam bu ñuy def bu ñuy waaroo day def client bi da koy teg ci kanam bu ko tegee ci bu ñu demee ba nga xam ne jum nañu egg daanaka egg nañ ci moom mën a jël ma jël mu yóbbu ko fële bii toog ci client bi nag sayfu rek la daan jàng kenn mës ta gis sayxu toog te di yoo gis ab sayfu ci loxoom boo àggee rek bu sayfu bi jeexee rek mu daleyaat ko foofu benn da koy daan benn jàlle ci cat bi jëm cat bi wala mu dale ci bopp jëmaat ci cat la noonu rek la sayxu daan def buñ daan dem àllarba ak dimanche yëpp ci yem jant day so rek ñu wàcc waaye bu jant so duñ wàcc loolu lañ xamoon ci moom mu doon nag koo xam ne kii nag ku bëri woon xam-xam la ku ma saa wax ne ma kanamam na ko am na xam-xam mu ne ma ndax man mën naa alxuraan mokkal naa alxuraan ma ne ko déedéet mu ne ma xam-xamam des na moom nee na woon ku mokkalul alxuraan rek sa xam-xam na war a mel du ko mel loolu la wax waxul ne nag amul xam-xam waaye def naa na war a mel du ko mel borom xam-xam dëgg day mokkal alxuraan day mokkal alxuraan loolu moom la sëñ Seexu daana ma ko wax bi nga xam ne yàlla dogal it laa dem naa fi nee na ma bi ñuy def tool boo bay bu fekkee dafa nekk ci wegg yoon nga def fa am pax bañ ku ca jaar ci biir tool ba dañu ko tere woon dañu woon daal bu leen ko tere dañu ko doon tere woon moom sëñ Seexu dañu benn tali bi mu ko def am na koko ci ma sa def nag ba ñu jaar fa ñu xam ci talibe yi du ma jaar ci turam wala mu ne ci Saalum Saalum yi dañoo dal ci koom histoire xaw na caa am noonu naa ñaaw lool waaye sëñ bi jot sa ba sëñ bi jotee nag lépp mu defar ko mu lépp mu sedd booba doomu ji fi ne tey ñu de ko wax maam sëñ daam boobu nekkee gone gu ndaw gu tuuti ne ci wàll bi di jàng bàyyi ma ko dalal jàng foofu maam daam rek lañ ko daan wax maam daam boobu mi ngi ci wàll bi di jàng alxuraan demagul fenn gone gu ndaw la woon boobu yàlla dogaloon na it buy tukki ma am na benn jamono ji ngeen déggee ti waa woon xaw fii léegi dem na fa ànd ak man maa ko teel bagage yi keroog boo ñu fi joxee bu leen ñu dem ba Tiwaaw ñu wàcc laaj sa Cheikh Tidiane boole ko Mansour sëñ Mansour ñëw ñi ko fekk ca daara ji ci biir néegam ca saal ba boobu tey sës ci tali bi rek nga xam ne boo jógee gaar ba rek ca saalam bi ngay romb moo sës ci yoon wi yàlla mi dara tawut na kër ndeyam na féete ko nee boori penku yàlla dogal ba ñëwee nag ñu kaa wàcce fi moom moo ñu jox kër ndeyam kër sëñ Mansour fa lañ daan fanaan fa lañ ko dalaloon moom sëñ Seexu Jaay bi ñu demee nag am na karaame yu mu def moo di ay téere la bind xaw ma ñetti téere xaw ma ñeenti waaye yëpp man la ko joxoon na ma téye ko ndeke booba téere yooyu sëñ Mansour la ko bindal sëñ Mansour waaye man xamu ci dara damaa gàddi rek ma ne ma nag da ngay toog ba waxtu ma la ko laajee rek nga jox ma ko bañ demee Tiwaawan man maa def sama poos rek yàlla mi dara tuwul nag léegi ñu dem di nuyu sëñ Mansour ca saal ba fi nga xam ne fi lay jàngalee mbooloo mépp ngi taxu ñuy waxtaan ba mu yàgg rek benn borom moto jóge ko Dakar ñëw gaare moto bi ñu xool ko moto bu mag la boobu moto kale yi xam nu mu tudd waaye boobu on moto yu yóole mel ni yi gendarme yi war mu gaare ko ñëw ñu xajal ko mu ñëw nuyu sëñ bi nettali daal ba xam nu mu demee mën na ko lan la mën na ko damaa gént daal sëñ Alaaji Malick yore ñun mbooloo lañu mu di jox benn kaas bi ñu jox rek kaas bi meew la waaye ku naan ba noppi rek jox sa morom te ñun ñëpp dañuy naan ba sa kaas bi du jeex loolu daana ko laaj ci fekk nag sëñ bi laaj na ma kay di lettre yi ba ma teg ko ci loxo mu lekk ko ci loxo sëñ Mansour nga ko téye sëñ Mansour xool sëñ Seexu Jaay mu wax ma ne ko papa ma ne ko bàyyi ma ne ko bàyyi fii de xanaa nangu na mu ne alhamdulilah mu ree ñu am ñaar ñu ree ñu loolu moom fekkee naa ko boo xam ne sëñ Mansour def na ko sëñ Seexu Jaay def na ko sëñ Mansour
suñu xëyee it bala ñoo def dara day dem seeti Cheikh ñu nuyoo ak moom dem nañ fa nag lu war a mat weer ak fukki fan yooyu nag bis bu set dañ gis Cheikh keroog bañ ko tàggoo Cheikh Tidiane la moo njëkk a jox sëñ Cheikh kayitu junni ndax kayit yi ko jox ba ma ko gisee dem na ko junni la lu mu doon mu ne ma yurnul ma ko ma yurnul ko sëñ bi kii di junni la mu ne junni ma ne ah waay si ngóorutu moom tàlli na di waay si ma ngóorutu moom tàlli na di waay xaw la ñuy dafa xaw a bar si ngóorutu moom tàlli na di waay ma ne ko nii de la yàlla dogalee ñu jox yàlla mi dara tuwul nag ñu ne fa ba tàggoo fa yàggu sëñ Mansour ñun ñëpp ñu ànd maa ak moom ñu del siyaat nag buleel bañ del siyaatee buleel nag siyaat mooma laa dal xam-xam ndax damay jàng boobu maa ngi jàng alxuraan dama daan bind nisif laa daan bind di ko tari boo ko defee léegi mu toog ma ne fa ba am fa benn at bu ma sëkk ma ne ma Ibrahima ma ne ma yow day sonn nga ci alxuraan waaye du koy mën alxuraan xam nga la ma lay digal ma ne da ngay daal xam-xam daal la nga jàng xam-xam ma ne ko waaw ma ne ko bon nag baax na bisimilah bon ana téere bu may njëkk a jënd mu ne ma da ngay jënd bu Laxdari man daal dem jënd Laxdari ñëw moo ma ko tëralal Laxdari boppam jeex ma ne leen mun daal di dem demal jënd Ibn Asir mu dem Ibn Asir mu jàng ko asma mu jeex ma daal asma bi Ibn Asir laa njëkk a jàng ci asma bi mu jeex ma daal ba asma yu jeexee Ibn Asir bi jeex mu ne ma dem jënd Muqaddima Cheikh laa jàngaat ci moom ba mu jeex tàkk mu daan ñu da ko wax lawal ci ko ba mu jeexee nag ma ne ma daal demal wuti risaala ma dem jënd kafli buleel yu boobu buleel am na ñu fay jaay téere ma dem jënd fa benn risaala ñëw mu dalal risaala bi loolu laa nekk ak moom risaala boobu nag yàlla dogal na ba may jeex laa jógee ci këram musta iit bu nekk li ma gis mu daan jiite iit nit nag mooy iit rek la daan jiite waaye ku lu du iit du ko jiite taalibe du ko jiite mbooloo ndax du jàpp iit rek la ñu daan jiite te iit bi bu dikkee moom mooy ci la ko yàlla borom bi tabaraka moomee fa mu doon jullee ca jullee kay ba fa la ko buur bi moomee kon kii ku baax la ku tedd la mala ngaa xam ne nag moo baax nag ba da nga dëkk ak moom nit bala ngaa xam ne mel ba da nga dëkk ak moom wala ngeen daan tukki maanaam naa moom tukki dëkk naa moom te man ab taalibe rek laa woon nekk fa lii ma xam ci moom nag am na ñoo xam ne lu ko ëpp waaye lii dafay xam ni gën a ab taalibe gi rek nekk ci buntu dëkk mais ci buntu kër ga di ñëw mu di la tëral ngay dem day am loo for ci moom waaye lépp doo ko xam kon nag sëñ Cheikh Ndiaye xam naa ci loolu Abdou Samb nag bañ fee nekk ab taalibe moom moo doon yow dinam ndax moo jël ab taawam Ramata Ndiaye maa ngi moom ñoo bokk benn néeg maag Abdou Samb kooku nag tey moo fa nekk wàcc ay gone yoo xam ne tey ñoo yore kër ga mooy doomi Abdou Samb yooyu ñoo fa ne waaye maam daama nga ne Dakar la ne waaye Abdou Samb moom doomam ya ci ma ci gën a ràññee nag muy As bi nga xam ne moo nekk imam bi foofu ca jumaa yi buleel ya loolu laa jot a xam ci moom ak yeneen yoo xam ne nu ma ko tudd waaye am na lu ma xam ci moom ci ay mandarga loolu daal laa xam ne mën naa leen ko cee wax li ci des nag lépp mënu ma koo nettali wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. témoignage yi nag si ginnaaw di ñëw day wane ne Baye Cheikh Ndiaye Bulel radiyallahu anhu wa nafanallahu bi barakaati yi li mu gëj a jóge Jolof yëpp nekkoon na en contact ak Ndiayène Farba fi nga xamante ni foofu la bokk léegi yii boo ko dégloo nga xam ne dëgg-dëgg moom li mu yàgg àll yëpp waa Ndiayène Farba xamoon nañ ne si ñoom la bokk ñu daan jëflante ak moom ñu déglu leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. samay mbokki aar Farba di fas yéene andi waxtaan wi nga xam ne itam ak mbir yi nga xam ne doxoon na ci sama diggante Baye Socé ak magam ja Baye Cheikhou Ndiaye ci Bulel dafa am nag lettre boo xam ne ci 1993 sama mag di Ahmad Dame Ndiaye bindoon na ko sama Baye Socé ma ngay wax ci lettre ba bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa habibina muhammadin al amin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ayuha alhab al mahbub wal alamul alama cheikh al muqaddam Socé Ndiaye afisahullah wa ra'ahu fa inni abnaka Ahmad Dame Ndiaye ibnu akhika Cheikh Omar Ndiaye fi Bulel di ko wax nag ci lettre bi
xew-xew bi nga xam ne moom la ñuy defal Baye Sayxu Njaay fële ci Buleel. sama borom nag àtte na Ahmad Daam Njaay sama mag mi ngi ko bind sama baay ci la 21 janvier 1993 xew-xew bi nag mi ngi doon xew ci le 19 février 1993 ci la sama baay soose it jóg jël leen ci ay soxnaam ak taalibe yi ñu jógee nag doxoo ba jëm si Buleel jaare par Mbàkke def Mbar dal di génne ñii bi dal di ñëw Buleel keroog yàlla def na mi ngi tombeek alxamis tombeek itam màggalu Poroxaan bi ñu ñëwee fa la ñu fanaan mu ñëw dal kër magam ñu Baye Sayxu Njaay nekk ak ñoom ca mbir ya ba ba seddi aljuma ca la doog a yeewi waa këram ñu wëññeeku man nag ak moom ak lenn ci soxnaam ñu doog faa bàyyi ko jaar Kaffrine daal di jël yoonu Kawlax wi daal di jubali Kawlax mi ngi tombeek maanaam le 20 maanaam le 19 février la tombeek dañ fa bàyyi ko ñu jubali Kawlax bi demee ba romb mbir kilaan maa ngi koy wax ni keroog sama bàyyi def na lu ma jaaxal ñëw nañ ba ci yoon woo xam ne yoon wi des na ma lënt ndax mosuma fa jaar waaye keroog góor gi gii dina ma ci yoon woowu bu ma fa delluwaatee danaa ko xam incha allahu ma jéem a seet woowu yoon ndax keroog daal sama bàyyi def na keroog mbir bu ñu ñëwee ba Kawlax mu nekk di la 21 samedi ji di le 19 samedi ji di la 20 dimanche di la 21 moo nekk élection yi 93 yi bañ fa jógee nag ci leen doog a ñibbi si doxo ba kon nag Baye Sayxu Njaay ak Baye Soose sama ñaari baay yooyu Baye Soose ku xamoon Baye Sayxu Njaay la waaye lii daal seede naa ko ci jëf joo xam ne sama baay jëf na ko nu ànd it yàlla def ñu ànd ñëw bee fii nga xam ne tey jii moo doon Buleel loolu daal jot nañ ko cee seere wa tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki waa Parba ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balu xaq di leen baal ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di ziyaare waalit suñu baay Oustaz Dame Ndiaye al imam al xatibul kabir di nuyu suñu najaay Xalifa Ndiaye tubaarkàlla ñu koy jox wàcc waaye moom ñuy noon famille Parba bi yëpp mu mel ni ñu ñëwaat suñ maam sëñ Seexu Njaay Buleel waaw sëñ Seexu Njaay Buleel ba laxas di xew jàng di am ku ne dégg sëñ Seexu Njaay Buleel ak Mbos ak Jaama ak Busra yii moom ay université la woon tabaarakallaahu ay qualité yu góor gi amoon ci wàllu fulla jaag xam-xam baag ijaaba gaag dogu ga tabaarakallaahu xam ngeen ne maanaam ay qualité yu mu am moo tax Xalifa Ababacar Si bëggal ko boppam waaw amoon fulla amoon fayda waaw bu doon jamono bi léegi ci li ñuy wax ku am classe lay doon tubaarkalla yal na yàlla dolli leeram sama papa ngi may nettalil ba lim doon alim bokk ci yax bu rëy Sidaaji Malik di nijaayam di muxaddam mu def ko muxaddam jàngal ko ber ko mu jiitu di gindi nit ñi teewul fàttuwul fi mu bokk nag xam ne ne jolof-jolof la waaye jolof-jolof yëpp xam ne ne Parba la bokk
sama papa nettali na ma sama maam yàpp sa mii bu ñëwaa moom sama néeg papa lay wàcc sama néeg papa lay dal sama papa moom mooy wàcc lalam jox maam soo maam yàpp sa fan waaw kon nga gis ne moom daana nemmeeku mbokki Jolofam waaye waa Jolof it bëggoon nañ ko de waaw maam yëpp sa mii yëpp su kumba bàyyi El Hadj Mortal ak Awa Mati bu ñëwaa sama néeg papa lay dal man sama papa ma nettali lii sama papa it mooy wàcc lalam jox maam yëpp sa ba muy ñibbiwaat loolu lépp gis nga mag ñi ak ci seen bëgg mbokk ci seen baax tabaarakallaahu nit du fàtte cosaanam tabaarakallaahu ñu ngi leen di ziare ba baax di leen gërëm di leen sant. li ma xam ci moom. def lu baax ak wax lu baax ak defar ak bopp musta yàq ak bopp. fu mu dëkkoon moom. bu la. yaa ko wàcceel soxna. soxna kii ma joxoon mbubb mi rek teel a. da ngay wax sa may ki la joxoon mbubb mi. may Njaay. may Muna Njaay Muna Njaay te bu la. bu fa jógee. dafa kii topp ndey cekk ñoom. waaw dana ko dégg kay. ndey ñoom cekk moo ko lan. ndëkk cekk ji ma baati. moo fa wuutu Maymuna. waaw. am na sama baay dafa taaloo na ma daata mu gaañu. daam mi fi ñëw daal nag xaw ma ko moo fa ñëw ma ngay bootu ba ñuy wàcc. waaye lu baax laa xam ci moom. mosut a def lu bon lu ma xam mosuma xam waaye keroog ba ma ko wàccee jabar ak léegi. mosuma di kàddu gu bon ñëw ci njaay xoo ko wax ci suñu génn gi. moom fan la gaañoo moom. Bulel. waaw ñi ngi ko denc Bulel lañ ko denc. waaw Bulel lañ ko denc. ay doomam ñu ngi foofu. waaw doom ya koy fa. doom yàgg fa. ña nga Bulel lañ dëkkee nii. waaw ki yéen fa daam ak la ko bëri ak Maodo Diaw mi nga xam ne doomu ji lay woon ci kër gi ñoo fa ne. moom fu mu jógee woon moom dem Bulel. Njaayeen Fara suñu kër. Njaayeen Fara ci la war foofu. waaw. fa la jógee woon. waaw. dem Bulel. waaw. lu wuti woon Bulel mu dafa toxu wala dafa liggéey. jàng rek ba lam jàng ba tuñ ci ba fa. lu mu doon jàng alxuraan. waaw alxuraan la doon jàng am naa rek ci topp ci man ma nga gaañoo sa këram ñu wax yem ba ci bi. moo ko doon jàngal. moo ko doon jàngal mu gaañ. li ñuy mën a tënk daal si témoignage yooyu mooy sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel radiyallaahu anhu moo ak Njaayeen Farba mos ñu taxali ko xam na ne fa la bokk ay rakam daanañ jóge fii di ko seeti da ngeen ne sama wéjur sama baay yàpp sa ku mu jaay daana jóge Linguère di dem seeti ji wala Njaayeen Farba di dem seeti ji magam sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel da ngeen li si mbàjjan jee wax tamit nee na moom mii kat moo wàcce woon si nopp sunu bàjjan may bu Njaayeen cooto nga xamante ni sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel dencoon na ko moom la ko baay Cheikh Ndiaye mayoon mu wàcce ko te xam nga nag loolu moom mooy cër la boo xamante ni doomu baay moo ko moom wax na tamit ne sunu baay Cheikh Ndiaye Bulel tudde woon na sama maam Amadou Atta mi nga xam moo jur sama baay yëpp sa kumba te mooy baayam nag ndax Amadou Atta ak baayam da mbàcc ñu bokk benn bay baay Cheikh Ndiaye Bulel tudde woon na ko doom wan na tamit ne moom mii suñu bàjjan jee rakkam foofu la nekkoon di jàng alxuraan ba yàlla moom ko fa dégg nga tamit suñu rakk li mu indi nee na bàyyi soo si jóge ne fii dem Bulel seeti ñoom Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ak njaboot yëpp boobu fekk na bàyyi Cheikh Ndiaye Bulel dëddu àdduna wala dem foofu nemmeeku ji mbokk ya nemmeeku ji doom ya nemmeeku ci famille bi jëm sa woote boobu loolu lépp day wane ne moom ak Njaayeen Farba mos ñu taxali ko xam ne ne sunu bay Njaga may sa ne leen nekkoon na foofu ak ñeneen ñi nga ñëpp ñi nga xam ne jàngale leen si waa Njaayeen Farba ak waa Jolof jërë ngeen jëf. كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مولاي صلي وسلم دائما أبدا
فضل منتشر